wax dëgg yàlla nag di profiter ci guddik tey gi di gën a beesal suñu engagement di gën a beesal suñu confiance sans réserve ci suñu kilifa Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha waaw dama ko wax war na def ñetti at léegi ma ni ko moom day góor gi dafa mel na ma ni ko tollootuñu ak yow mu ne ma ni ko fu ñuy waxee pas-pas ma ni ko fi ñuy toll ma ni ko mooy wan la lu confirmer lañ la waxoon ma ni ko bi ci desit mooy baat ba ma déggoon nga wax ko Seydi Cheikh ci kër jëmb 97 ma ni ko baat boobu ma ni ko dafa mel ni tey yaay borom ma ni ko baat ba nga waxoon Serigne Cheikh ni ko ñi toog fii li ci seen xol yi nit mënu la wax lu ko dindi waaye am na loo xam ni moom Serigne bi la ñuy gëm nañu ko ci moom ba noppi nit mënatuñoo wax lu ko dindi waaw kooku nag loo xam ni la ñu ngi koy waxee ci lam ñuy njaboot yépp te it ku ko xam moom góor gi xam ni 78 ak léegi noppaluwul benn yoon ngir ñaar ngir fekk ku ko ku xamul woon mu xamal ko ngir fekk koo xam ni buñ ko bàyyi woon mu sànku mu téye ko doon ba mu doon responsable loolu nag wax mayu ko ko jëpp moo ko ko may kon wax mënu ko ko yàqal waaw moo tax ci guddi tey gi nag moo tax ci guddi tey gi ñu ngi gën a beesal suñu engagement ci moom ñu ngi gën a beesal suñu confiance sans réserve ci moom la Saad ibn Abi Waqas waxoon yonent bi ci làmmiñu al mustarshidin wal mustarshidaat yëpp ñu ngi ko koy wax laqad amanna bika wa saddaqnaaka wa shahidna bi anna ma jita bihi huwa alxaq wa aataynaaka ala dalik عهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة امض بما أمرك الله فنحن معك فوالله لا نقول لك كما قال بنو إسرائيل لموسى اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون فوالله لو خضت بنا هذا البحر لخضناه معك فإنا صبر في الحرب صدق في اللقاء لعل الله يريك منا ما تقر به عينك فسر بنا على بركة الله loolu ci maa ngi leen di fas yëpp ñu ngi gën a woon góor gi di ko wax waaw te dafa am lu may faral di wax bés bu nekk damay faral di wax ni waxuma la barke Serigne Babacar waxuma la barke Serigne Cheikh waxuma la effort boppam waaye ci lu ñu xam dund ko soxna Safiya liggéeyu soxna Sofi doy na ko garanti àdduna doy na ko garanti la waaw te ñaar ngeen jàpp ko rek mu doy leen gis ngeen Seyid Cheikh Ahmed Tijani si radiyallahu taala anhu laa yantiqu anil hawa moom Serigne Cheikh lu mu wax dëgg la toog na xool soxna Safiya ba ci yàgg moom Serigne Cheikh génn ni ay nit ni leen wóor na ma ni soxna Safiya mii doom bu ma am ak man xam naa lu mu teg ci man loo xam ni wóor na ma ni ay njabootam su ma leen rëbboon sax du leen dal moom Seyid Cheikh Ahmed Tijani teg ci wax beneen baat ni njabootu soxna Safiya su ma bëggoon ñu torox yàlla taxaw ci kaw ni ma maa lànk loolu nag moom Seyid Cheikh bi mu koy wax feeñal liggéeyu soxna Safiya taxoon loolu doy na ko garanti loolu doy na ko àlla garanti àdduna ak àllaaxira li ci des yépp amul solo lenn rekk a am solo mooy ñu tënk ci lim ñu tënk tey ñaan yàlla bu ñu rëcc ñu ngi nuyu bu baax a baax nag suñu wayjur ak yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci barab bi yépp tabaarakallahu suñu ustaadu bopp mi ngi nii tabaarakallahu ustaad ngañ ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy ziar sama wayjuru bopp sama copain la nag waaw Haji Souleymane Niang ñu ngi koy nuyu bu baax ak suñu yaay yi soxna Safiya ak suñu yaay soxna Roqaya waaw di nuyu sama mbokk bopp mi nga xam ne man moom ñoo bokk ruq ñun waa Codisé di ñaan yàlla gën a mottali yëpp incha allah di jël nuyoo yeeg ziar yeeg engagement yi jëm ci góor gi yëpp ñu teg ko ci loxo suñu capitaine Seyid Cheikh Ahmed Tijani mu tegal ñu ko ci loxo di ñaan yàlla góor gi sàmmal ñu ko ci biir yàlla sàmmal ñu ko ci biti yàlla mottali yéenam ci biir yàlla mottali yéenam ci biti ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi